waxtaan mu ni leen lu ngeen di waxtaan ñu ni ko ñun day mbirum saaba ya lañu waroon nekkoon fii di ko yéem mu ni leen xam ñun lu ngeen wuutee dal di am ku mu yónni mu daw ñëw mu ne ko bi ngay dem loo waxoon mu ne ko damaa dawoon rek ñëw mu ne ko li loolu rek ngeen wute da ngeen dul fas booy dugg ci jàng xasaay da ngay fas ni xasaay bi dimaa ci fas yéene jàng am ci nangam wala defal seen bi nangam sëñ Tuubaa ni leen matuñoo yem de lu baax ki dafa di may rek am ngeen kon ma jàng murit bu ne nag daa war a fexe am xasaayit boo xam ne kii da koy def ci dënnam xasaayit gii maa ngi ko mokkale woon ci daara je ci ndigal suñu Mbàkke soxna auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim nasrun minallaahi wa fatahun qariibun wa bashiril mu'miniin nafal mafaasida ma'al makaarihi ilaa siwaaya mukrimun li jaari inshallah wa salaamu alaynaa wa fii jundi yawmatin madaa rabitu fil xatti wa fi ibtidaa wa rafan lil juruudi wal halaawa min yadillaahi wa lirrasuuli wa li shawil islaami wal qabuuli nafa'ani naf'an jasaba li xalba xulafa isifan jasaba alal baaxu ladi wala xayri wala maa yasib al xalada إشان شكري بعد شكري عمدا بالانتعاء سابقا خالدا لوجعنا فمات وجهاني رضا ولصفاه وجه هدية من المكرم الكريم لي أبدا خير نسر العليم ودعني كل لا لم يكن من الذي اختاره الله بكم ورق بيني وبين الشر من كان لي في البحر ثم البارة ومسارات بمواجه فسألني عن العصا والفجر هو نبي متخيل نور متذكر وانا بشر للبد والمحاكم قد قلت لي منك أجورا صافية وللجنان لا شمل عافية رافع سليا صلاة رافعة على مبارس الأولى والعافية يا ربنا صل وسلم سرمدا على الصفيح سيدنا أحمد بحق وجه الله والرحمن في الخلق والأمور والأسماء وحق وجه العين الرحيم في الفضل والباقي وستره من حق وجه الكريم وشاهد ليممري وديور تشعر صحيح سل بسلام فاضل على الذي سميته بفاضل رددني ربي إلى المشاكر ولي ردت ربي كل كافر الله ربي ولي أبدا عصمني من كل من تمرد بسبب أني قد جعلت نفسي لك وجاءت فكرت عبسي محتسما بالله والرسول صل عليه والتسلم معمول واجعل منامي وقعدي مثل كل عبادة لديك مسلى من الثواب والأجور والأمل وليب منك بشارات سمنا فصل أبدا وسلم على الذي بصر كل مسلم يا فاتحا بصر بالجنان صل على متحد الجنان نافعة لمسلما ومسلما حاشمة من مجرم ومجرمة بلا آفة ولا كدر فيها ولا بيني وبين كل أحد أبدا آمين يا رب العالمين وتعاشي الأبيات خدا كل ما فاتني في السر والألانية في كل ما مر من سنين آمين يا رب العالمين توفيق sëñ bi da ngeen def bu ñuy wax murid bu dëggal fu mu nekk Tuubaam la lu mel nii mooy tax mooy jëfe lii moom fàttali na Tuubaa tey ca pénc ma na ko gaa yi doon defe waaw jamono yooyu dañ daa wax murid bu dëggal sëñ Tuubaa moo ko daa wax murid bu dëggal fu mu nekk rek ak tubaab la